rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. bismillahi rahmaani rahiim. inna alhamda lillahi wa kafaa. wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi nabiyi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. mbokki jullit yi mbokki daara ji asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu di ziara képp ku nekk daara yi asiraatul mustaqim ak képp kuy dégg sunu kàddu di ñaan yàlla boole ñu defal tawfiq ak taysiir ci mboole mbir yi. ginnaaw loolu mbokk yi ñu fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj tàmbale ko fa ñu yemoon keroog li ci topp te mooy laaju Sëriñ Mbay Wàdd bi. laaj bi mooy ay sénégalais yuy dund ci benn réew ci réewi Europe ya wala beneen réew bu mu mënoon a doon ci àdduna léeg-léeg am ko faatu ñu war ko taxawu delloosi ko ci réew mi ngir jébbal ko boroomam. bu boobaa nag la ñuy def mooy laaj mbokk ya fa nekk lu waaye man ñu taxawu ci néew bi ba delloosi ko Sénégal. mu mel ni nit ñi dañoo wuute xëy na kenn lañ seq ak seeni dëkkandoo ak seeni xamaale tax na daal léeg-léeg nit faatu ñu laajal ko mu jàppandi lool ñu am lañ soxlawoo ngir delloosi ko ba am lu ko ëpp foofu. waaye léeg-léeg nit faatu ñu laajal ko duñ mën a am lu mat duñ mën a am lu ko delloosi ci réew mi. léegi nag ñoom dañoo warante ndax bu kenn faatoo bañ laajal ko dajale lu bari man koo delloosi ci réew mi mu des ndax des booba dañ koy jox mbokki aji faatu ji ñu miraas ko donn ko wala dañ koy denc ngir bu keneen faatoo buñ ko laajalee matul ñu mottali ko indi ko. ngir tontu ci laaj bi alhamdulillah mbokk yooyu loolu ñuy def lu am solo la ndax dimbalante la. doomu aadama soxla woon a ndimbal ci jamono ju nekk rawat na bi mu wuy jee boroomam nga xam ne mënatalut boppam dara. fardu kifaaya la ci ay mbokkam ñu taxawu ko ba jébbal ko boroomam. rawat na faatu na ci réew moo xam ne du réewu lislaam buñ ko fa bëggoon denc sax denc ko ci armée lu ñu dul ay jullit. kon jullit bu toll ci xaal boobu daal dimbale ko ba def li war ci moom loolu lu rëy la lu am solo la. doomu aadama dafa am ñetti fan muy yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya bés bi muy gane àdduna bés bu muy wuy ji boroomam bés buñ koy dekkal mu jëm ca péncum boroomam. ñetti bés yu mat a bàyyi xel la. kon taxawu jullit bu faatu loolu lu am solo la mbokk yooyu loolu ñuy def lu baax la. la ca toppaat nag mooy al muslimuuna ala shurutihim mbokk yi dund foofu luñ waxtaanee ba juboo si kuñ laajal ku ne buñ amee lu la taxaw mu def dañ koy jox say bokk loola mooy doon charte yi wéy. buñ jubooyee ci kuñ laajal lu la yóbbu bu defee dañ koy bàyyi ci kees gi ngir keneen ba tey loola mooy doon charte yee wéy. kon daal des na rek ñoom ñu waxtaan ba juboo ci dara ku ñuy laaj it mu xam ci lan lañ koy laaj ña ñuy laaj xam ne lii ñuy laaj ngir yóbbu ci diw Sénégal la waaye bu defee dañ koy bàyyi ci kees gi ngir ëllëg wala ñu xam ne lépp lu ñu laaj it diwoo ko tax a jóg bu defee dañ koy jox way donnam luñ ci juboo rek insha allahu sharia fekk lañ ci loolu luñ ci juboo rek baax na. kon daal nañu waxtaan rek ba déggoo ci dara. lii mbir tey mbir nag mooy nit ñi am na ñoo xam ne buñ génnee sori seeni xamaale sori seen bokk loolu mën naa def ci ñoom ñu jikkoo yeneen jikko yu doy waar. mën nañoo sori seen diine melokaan woo xam ne ña leen xam ëllëg buñ ne leen diw faatu na parewuñ ngir def ñoom dara. ku mel noonu nag
bokk na ci ya koy jàjji ndax tuxdatu linnaasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al futur wala min al fujur jullit bi bu xamee ne moom bu faatoo ëllëg mën naa jafe ngir jikkoom wala ngir comportement am loolu mën na koo jàjji ba teg ko delloosi ko ci yoonu jub bi waaw xëy na yàllaa xam waaye xëy na la waral ñenn ñi buñ faatoo buñ laajee dajale lu leen mën a indi day jafe mën naa am seen doxin la seen jikko la bu dee doxin wu ñaaw wu safaanoog lislaam dëgg-dëgg dimbali leen ci waxtaan juboo ci charte yoo xam ne mën na leen a jàjji mën naa tax ñu jaar ci yoonu jub bi di góorgóorlu loola lu am solo la mën naa nit ëppante wërsëg la ndax nit ñi moom dañoo ëppante wërsëg ci lépp am nañu gàtt wërsëg ba buñ génnee àdduna néew yu ñàkk chance yu ñàkk wërsëg la ñuy doon ña leen di taxawu mën nañoo bañ a bari ka leen di taxawu sax de mën naa bañ a doon ko mën a taxawu ab néew ak yeneen ak yeneen ak yeneen wallahu a'lam laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Njaay nee na ndax juuti dagan na ci lislaam wala déet juuti mooy jaaykat yi ne ci marché bi ndawi buur yi yilif gox bi yebal seeni ndaw jaaykat bu ne ñu jox la benn kayit ngir nga fay la nga war a fay bu dee loolu mooy juute ak lu niroog loolu lu dagan la dara nekkut ci ndax mbooloom nit fu ñuy dund rek day laaj ay atte ak ay nos yoo xam ne dañ cee juboo ngir mën a doxal dund bi dëkk bi marché bi nekk ci misaal moo xam bët bu set la ñuy ubbi marché bi wala ab luuma la àllarba bu jot ñu ne tey mooy luuma Kër Madiabel wala alxames bu jot ñu ne tey la luuma Ngeejeen wala Dingiraay wala Mbirkilaan wala beneen dëkk ci réew mi marché boobu mbooloo dajee soxla woon ay mbir yu bari soxla woon sécurité soxla woon ay wanag yu ñuy suturloo soxla woon ay ndox yu fa jëm soxla woon yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp alal la koy def moo tax bu réew mi organisé woo ci mboolem kuy ñëw ci marché bi di jaay da ngay joxe nangam yooyu la ñuy dajale bu marché bi soxlaa wanag ñu defar ko buñ soxlaa fay gardien yi ci lañ leen di fay buñ ci bëggee liggéey yeneen nit ci lañ koy liggéey loolu doonut lu aay lu dagan la képp ku ne ci barab boobu daa war a góorgóorlu di fay la mu war a fay kon loolu dara nekkut ci la xaraam kay te bëri lool mooy ndaw li ñu yebal ngir mu dagg juuti bi ñëw nga waxtaan ak moom yow commerçant bi boo waroon a fay fukk jox ko juróom mu def ci poosam yow fa yoolu mat la nga fayee ko néew bu yegg fa mu waroon a jëm ba mën a doonaat njariñ ñeel mbooloo mi yëpp loolu moom lu xaraam na ci yéen ñaar ñu koy def yëpp loolu mooy li mat a wat ndi ko wallahu a'lam alhamdulillah laaj bi ci topp sëriñ Cheikh Abdou Mbacké kii jàpp ndox mi jaar ci ay cëram di toq jëm ci suuf ndox moomu laalaat ay yére ndax sobe la wala du sobe déedéet ndox mu jaar ci cëru doomu aadama raxas ko loolu sobeelul am ndox li am ba am mooy bu dee cër bi daa taxoon sobe ndox mi ci jaar di wàcc ndox moomu day ànd ak sobe si loolu moom sobe la bu cër bi tilimee it ndox mi ci jaar di wàcc mën naa doon ndox mu tilim waaye bu dee cër bi set na moo xam xarkanam bi rek lay raxas wala tànk yi wala loxo yi lu mu ci mën a doon bu dee cër bu set la ndox mën na faa jaar wàccaat te doon ndox moo xam ne dara nekkut kon daal ndox moomu mu jàppee jamono yi muy jàpp mi ngi tës di laal ay yërëm bu dee sobe taqul woon ci cër yooyu muy raxas nga xam ne ndox mi wàccaat doonul ndox mu sobewu loolu du sobe jaar bi mu jaar ci ay cëram taxul ndox sobewu wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi nee na ndax ki génne azaka fekk am na ku ko ameel bor sañ naa fayu bor boobu ci azaka ji mu génne tontu li mooy déedéet maanaam dangaa génne azaka ci misaal
ci misaal mu doon 500.000 téeméeri junni am na ku la ameel bor 500.000 wala nu bor ba toll bu dee 500.000 la nga ne lii ma waroon a joxe azaka naa ko téye naa ko delloo ci sama alal naa ko jëfandikoo mu wecci bor ba ma diw ameloon léegi diw dootu ma fayu naa ko ci azaka ji tontu li mooy déedéet l'islam lim digle mooy joxe azaka moo tax azaka da nga koy joxe cosaan li alquran dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha kon jëlal moo tax kilifa gii toogal l'islam bu waxtu azaka jotee yonent bi daan yebal ay ndawam ñu dem di jëli azaka bu séddale jotee ñu séddalewaat ko ku ne jot xàqam loolu moo ñuy jàngal ne azaka dañ koy joxe li fekk joxewoo ko rek azaka boobu boo génnee azaka nag ne fayoo naa ko la ma diw ameloon génnee nga azaka waaye joxewoo ko ci yow la jógee dellu siwaat ci yow kon loolu l'islam du ko nangu azaka daal boo ko génnee juróom-ñett la alquran tudd na ñoom lañ koy jox muy faqir muy miskin muy aamil alayha muy muallaful qalbu muy gaarim muy fi sabilillah muy ibnu sabil waaw bokk na ci ki amee bor ñu fayal ko borom ci azaka ji waaw moo tax ki la ameloon bor bu dee faqir la mën naa am sax bëgg nga laa fay waaye amul sañ nga koo jox azaka comme ni ngay joxee keneen ku yeyoo léegi nag bu fekkee jox nga ko azaka moom alalam la bu wëlbati ko fay jël azaka jooju fayee la ko bor li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy sañ nga koo jël loolu dara nekkut ci waaye génnee azaka daal kalkin ab bor di ko ca génnee loolu sharia islamiya du ko nangu wallahu a'lam baat bi si topp sëriñ Mamoun Sarr kusuuf wala xusuuf muurub weer wi wala jant bi wala fi di wax jàpp nañ weer wi wala jàpp nañ jant bi ndax daa mooy ndigalul yàlla wala yu ni mel déedéet loolu ay xuraafaat la ay gëm-gëm yu teguwul ci xam-xam la ay waxi neen la yoo xam ne am na ñu koy wax lii mbir tey mbir mooy mbindeefi yàlla yi ne ci kaw weer wi benn la ci jant bi benn la ci léeg-léeg nag mu dajeeg beneen planète boo xam ne mooy nëbbu ak leeram ab diir bu gàtt wala bu xaw a yàgg loolu mooy li xam-xam saxal waaye du càgge ne diw faatu na wala diw xewle na nàngam wala ñenn ñi gëm ne weer wi luñ jàpp la yooyu waxi wolof la dëgg-dëgg mbir mi leneen la kenn jàppul weer wi muurul ngir xew-xewu kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom doomam Ibrahim ba mu wuyjee boroomam tombeeg xusuuf am ñuy wax ne faatu doomi yonent bee ko waral mooy leen déedéet jant bi ak weer wi ñaari mbindeef lañ ñaari kéemtaan lañ ci kéemtaani yàlla yi muuruwuñ ba ñu ñoo feeñ ngir faatu kenn dal di jàngale bu ngeen gisutee lu mel nii julli leen loolu moo indi salaatul kusuuf moo xam julli muuru jant wala julli muuru weer wallahu a'lam laaj bi ci topp ba tey sëriñ Mamoun Sarr muurug jant ak muurug weer li ci lislaam jàngale mooy julli bu dee weer wi ku ko man rek nga naafila ñaari rakka sëlmal yeneen ñaari rakka sëlmal ba weer wi di feeñ ci feeñ waayam wala boog fajar gi xar na jërul dajale mbooloo ku ko man rek na ko defee fu ko soob te bàyyi xel ne naafila guddi la lañ ci sopp mooy biral lu ko soobit lay jàng faatiha ak lu ko soob ci alquran bu dee julli muurub jant ñaari rakka lay doon yu wuuteeg julli yi ñu miinoon ci nii maanaam rakk bu njëkk bi imaam day jàng moom dañuy dajale mbooloo mi imaam day jàng faatiha teg ci suuratul baqara ak ni suuratul baqara guddee nga xam ne daanaka juróomi xisib la bu
noppee mu rukoo bu yàggee ni ku doon jàng suratul baqara bu noppee mu siggi ci rukoo bi bu siggee du sujjóot waaye day jàngaat fatiha teg ci suratu ali imran bu jeexee mu rukoo bu yàggee ni ku doon jàng ali imran siggiwaat ci rukoo bi door a sujjóot ñaari sujjóot yi am na ñu ne day yàgg comme rukoo yi am ñu ne jarul muy yàgg mën naa doon comme sujjóot yi nii noonu loolu ci la amee benn rakk ñëw ci rakkab ñaareel jàng fatiha ak suratu nisa bu jeexee mu rukoo bu yàggee ni suratu nisa siggi jàngaat fatiha ak suratul maida bu jeexee mu rukoo bu yàggee ni suratul maida siggi doora dem ca ñaari sujjóot yi kon gis nga julli la boo xam ne xaw naa wuuteeg yeneen julli yi ñu noonu waaye nii lañ koy defee julli la boo xam ne it yombul du imaam yëpp a ko man du imaam yëpp a ko man du ñëpp a ko man ndax moom laaj na taxawaay yu yàgg ak sëgg yu yàgg laaj na wér-gi-yaram amma lii xew nag buñ ne jàpp nañ weer wi comme niñ koy waxee ci wolof ñii di sikar ak yu ni mel loolu biddaa la loolu biddaa la maanaam lii la yonent bi jàngale nga bàyyi ko fi di def la neen loola ak lu mu baax baax rek mooy yaa ngi def biddaa nee nañ bu jant muuroo wala weer muuru defal lii defal loola te yem ci boo ko bëggee weccee leneen rek yaa ngi soppi njàngaleen yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax loolu ëpp naa woote ku ko woote it dañ laa war a moy te topp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj bi ci topp sëriñ Xaadim Jóob nee na laaj bu doy waar la te dëgg laaj bu doy waar la benn waay la bu joteeg soxnaam yebal soxna si nekkoon na dem kër way juróom soxna si dem lu mat at ak weer dundalu ko waxul ak moom deful ci moom dara mbokk yi nee nañ ko may ko baat fase ko mu bañ mi ngi leen di tontu day wax ne duñ koy ñaan ngir yàlla mu leen di laaj kuy yàlla ak ndax yàlla am na waaw foofu ca dëgg-dëgg bu dee nii la demee ab sëy amatu fa lu tax sëy amatu fa mooy waa ji daa murtat daa génn ci lislaam ba na ko ñàkk teggin ñàkk yar ab jullit say mbokki jullit di waxtaan ak yow nga naa leen bu ngeen ma ñaanee ci barke bi yonentu sax duma leen may loolu doy na ñàkk teggin waaye bu yeggee ci ndax yàlla am na ak kan mooy yàlla ci maqaam mu mel noonu loolu istifhaamu inkaar la maanaam day weddi yàlla te borom kër gi moom saa bu murtadee saa bu weddee yàlla tilqaa'iyan automatiquement ay soxnaam tas nañu amutul soxna ndax ab yéeféer bu doon borom këru ab jullit waaye la jiitu loolu yépp nag njuum tey nga tàmbalee ca mu mere soxna sa ne ko demal seen kër soxna si dem nangootu ko dundal nangootu ko woddu defatul ci moom dara alquran lim jàngale soxna su wàcc aw yoon yàlla nee na fa'iduhunna da ngeen leen di waar waxtaan ak ñoom fàttali leen yàlla ak ay ndigalam ragal loo leen yàlla ba ñu jubbantiku buñ dëgëree waar jariñul wahjuruhunna fil madaaji'i bu leen génnee kër gi de toggu leen ci tëdduwaay wan leen ginnaaw bañ a joteeg ñoom ab diir mën naa am loolu dana leen yar dana leen jubbanti bu loolu jariñut wadribuhunna na ngeen leen dóor mooy ñetteelu marxala bi borom xam-xam yi dañu koy firi di wax ne darban xayra mubarrih dóor yoo xam ne du dóor yuy tuur deret wala muy damm ab yax loolu mooy li lislaam jàngale waaye génnal kër gi demal sa kër way jur ki nga fase woon sax day sañoo ko
soxna si nga fase alquran nee na laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna bu ngeen fasee soxna bu leen génnee kër yi ñoom soxna yi bu ñu génn nañ toog ci kër ga ba seen idda jeex rawat na ki nga fasewul moo tax njuumte la jigéen mer ci sëy dem ne day fay comme niñ koy tuddee loolu génn ci lu dul ndigalul borom këram la ay bàkkaar yu rëy ca nekk lu mat a wat ndiku la rawat na nag borom kër gi di ko génnee te moom mooy ki war a dëkkal war a dundal kon ba mu ko génnee rek booba la def lu xaraam rawat na diir bu yàgg boobu rawat na mbokk yi nee nañ ko may ko baat comme mbir mi demee na nii mu lànk ne moom du maye baat même bu waxutoon waxi kéefër mbokk yi nañ dem ci yoon ñu tas sëy ba nañ ko yóbbu ci àttekat mu soppi aw doxin jaar ci yoon wi wa illaa mu tas sëy ba bu dee Sénégal ak nii àtte yi doxee ci buntu sëy nga xam ne lu bare bari sëy yi mën naa fasu xëy na ca tribunal yi wala mu tasee fa waaye dana fasoo yi ci kër yi ak ci jàkk yi kilifa diine yi ak imaam yi kon mbooloo yi mbokk yi daje woon ba sëy ba fasu jafe-jafe yegg si na fii nañu dajee fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha ña nitee ci mbokki góor ki ak ci mbokki ku jigéen ci nañ dajee waxtaan bu dee sëy bi mënta continuer ñu tas sëy ba te day tas kon jërtoon ñu yegg si fii yépp bu yeggee nag waa ji di wax waxi kéeféer yooyu moom li muy teg rek mooy waa ji wëratu la doon borom këru benn jullit lu dul daa tuubaat del siwaat ci diine yàlla ji laaj bi ci topp mbokk mi nee na ndax dana dagan ci maçon bi nga xam ne ab jullit la muy tabax ab église tontu li mooy déedéet bu dee maçon nga wala leneen loo mën di liggéey ci àdduna muy liggéey bu dagan ci jullit sañ nga koo liggéeyal ku dul jullit maanaam ku dul jullit mën nga koo tabaxal këram wala barabu liggéeyu kaayam bu dee am ñawkat nga mën nga koo ñawal ay yéreem bu dee da ngay jaay mën ngaa jënd am marchandise mën nga koo jaay waaye loo xam ne nag mbirum diineem la lu mel ni ab église loolu ab jullit waru cee liggéey ab jullit wërtal liggéey ci ab église tàmbalee ko ci tabax ak yeneen liggéey yi ca topp yépp jullit waru ko def wallahu aalam laaj bi ci topp Serigne Babacar Dieng boroom kër gi am ñeenti soxna fase kenn ci soxna yi talaaq rajan yi muy faseem fayli ndax sañ naa dem takkiwaat beneen soxna tontu li mooy déedéet ndax bi nga yoree ñeenti soxna te lislaam ci ñeent la yemloo fase nga kenn talaaq rajan yi faseem fayli kooku sa soxna la ba léegi donte fase nga ko li fekk iddaam jeexul moo tax li fekk iddaam jeexul boo takkee keneen yow am nga juróomi soxna bala nga mën a takki keneen day fekk moom nii nga fase woon iddaam jeex na doonatul sa soxna bu la neexee dem takki keneen mu doon ñeenteel waaye li fekk mu ngi ci idda boo takkaatee rek na la wóor ne takk nga ab juróomeel te loolu dama xaraam kon loolu la lenn ci fuqaaw yi di wax xedday góor mooy xedday góor soxna soosu nga xam ne fase nga ko te yaa ngeeg ñett soxna ba léegi te fase mi ngi ko fase du bàyyin du batta waaye rajax yi la li feek xeddaam jeexul yow góor gi it yaa ngi ci xedda ndax boo takkee keneen rek mu doon ab juróomeel kon du dagan wallahu a'lam jërëjëf sëriñ Mamoun Sarr li ñuy tuddee drapeau yi góor jigéen loolu mandarga moo xam ne nit ñooñu nga xam ne bokk nañ ci ñi yées ci kaw suuf ñi nga xam ne ñi ngi ci ñaawteef wu mag ñaawteef woo xam ne ña ko njëkk def ci kaw suuf ca jamono yu yonentu yàlla Luut alayhi salaam yàlla xalak na leen xeetu xalkande wu mësta xalak kenn bokk na ca wëlbati dëkk ba ci seen kaw la féete woon kaw yépp féete suuf tawal leen ay xeeri safara ay doji safara
ngir lan dañoo def ñawte fu rëy moo tax bu jamono yegsee fii am benn mandarga moo xam ne ñoom ñoo ko jël def ko muy seenu mandarga ba mooy li leen ràññale kuy jëfandikoo mandarga yooyu rek même boo ci bokkul nit ñi xool la bët bu aaye bëtu yow góor jigéen nga ab jullit day daw tuuma moo tax kenn wërta tey di sol yére wala dàgg wala mu yor ab saak wala drapeau lu mën a doon luy mandargaal ak ngóor jigéen loolu benn commerçant waru koo jaay ci marché yi benn jullit waru koo jënd ku koy jaay sax jullit ñi dañoo waroon a maase dogoog yow même yeneen marchandise yu baax yi ngay jaay sax ñu bàyyi la ko ndax caay-caay gu ni mel mbon gu ni mel lépp lu koy tasaare lépp lu koy dooleel daa mata wattandi ko moo tax mandargay góor jigéen yooyu donte cosaan bi ay couleur la yu daan feeñ ci kaw asamaan ñu koy wax xon baykat yi rawat na mag ñi xam nañ ko bu baax mu daan feeñ jamonoy nawet waaye ñoom ñoo ko mandarga woo adduna yi nangul leen ko ne lii mooy mandargaam góor jigéen yi nga xam ne ku koy jëfandikoo rek wala beneen mandarga seeni mandarga benn yow yaa ngi tuumaal sa bopp da nga xaslu sa bopp waaye yaa ngi fitnaal sa bopp mën ngaa génn sax ay nit dal ci sa kaw def loolu jéggi dayo buñ la ko déggutit wax la ko kon jullit ñëpp dañoo war a maase wat ndiku mandarga yooyu nga xam ne mooy mandargal caay-caay googu ak mbon googu wallaahu laaj bi si topp mbokk mi day laaj kii naafila guddi ba lim bi mu bëgg a naafila ci ay rakka mat mu bëgg a jeexale ak shafaak witar ndax mën naa julli witar rek muy benn rakka fatiha lixlaas yi falaqi naas wala day shafa ba noppi maanaam ñaari rakka fatiha sabbih isma fatiha qul ya ayyuhal kafirun bu ñaari matee mu taaye sëlmal door a ñëw ca ñetteelu rakka ba fatiha ak lixlaas ak almuawwidatayn lii sunna lii jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am njàngaleem mooy nga julli ñetti rakk yooyu ci saar yooyu ñu wax wallahu a'lam laaj yi ci topp mbokk mi daam juuf rek la mën a sant nee na nit ki nga xam ne day sàcc di sàcc ba takk soxna continuer di sàcc ngoro soxna sa céetal ko soxna sa am doom ma ngay dundal soxna sa ak doom ja yépp ci li muy sàcc ndax doom ja bu màggee sàcc lay doon doom ji bu màggee lan lay doon yàllaa xam doon doomi yéefér taxu la doon ab yéefér doon doomi wàlliyu wala nit ku baax taxu la doon wàlliyu taxu la doon nit ku baax waaye li mat a xam daal mooy sàcc lu xaraam la bàkkaar bu mag la am na ci borom xam-xam yi niñ xamlee bàkkaar yu mag yi mooy bépp bàkkaar bu sharia teg ay atte ay daan wala ay tëkkoo sàcc ci la bokk atteeb aji sàcc ji mooy nañ dagg loxol ndey jooram bu sàccaatee ñu dagg tànku càmmoñam mu sàccaat nañ dagg loxo ba ca des bu sàccaatee ñu dagg tànk ba ca des bu sàccaatee xaw ma nu muy sàccaatee nañ ko tëj ba ba muy tuub wala mu dee kon sàcc lu mat a wat ndiku la bàkkaar bu mag la du bàkkaaru damay jéggalu yàlla mu jéggal ma waaye xaq yoo tooñ nit ñi ci seen alal la moo tax lu mat a ragal la ëllëg yawmal xiyaamati lu bon la it nit ki di dundee lu xaraam di lekk lu xaraam kii lekk lu xaraam def lu baax dana ko jafe lool def lu xaraam koy gën a yomb di dundal ak njabootam moo xam soxnaam wala ay doomam wala ku mën a dundal ci alal ju xaraam jum sàcc wala jum njublan ak fu mu xaraame loolu lu mat a wat ndiku la waaye loolu yëpp nag du tekki ne doom jooju faw day doon ab sàcc ànd ak doom ju juddu lam fekk bàyyam di def loola mën naa jàppale ci moom lool kii juddu fekk bàyyam di góorgóorlu di ku baax
ak mbaax mën na koo jàppandi sabab yi mbaax yépp teew nañ ci kanamam waaye kii judd fekk bàyyam di naan sàngara wala muy sàcc wala muy def lu bon bu amul sens ànd ak bàyyam ci jëf yu ñaaw jooju ak caay-caay googu dana ko yomb lool. beneen bi ba tey mbokk mi nee na nit koo xam ne moom day nelaw di nelaw ba waxtu julli weesu waaw alquran li mu wax mooy inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta yàlla mi fartaal julli bi mu fartaale julli yépp lu ci ne da ko wutal waxtu jullit bi war a góorgóorlu ba waxtu wu jot mu def ko balaa muy jeex sàggane waxtu julli ba waxtoom weesu bàkkaar la bàkkaar bu mag la bu dee nelaw yoo xam ne nag borom mënutoon a yeewu ci misaal nelaw na njëkk waxtu wa yeewu na fekk waxtu wa weesu na te amul woon kenn ku ko mën a yee amul benn jumtukaay bu mu mënoon a jëfandikoo ngir mu yee ko loola yàlla du ko ci bindal bàkkaar waaw bu dee kii nelaw nag te bi muy nelaw waxtu wi jot na julli door a nelaw wala xam na ne bu nelawee du yeewu na bàttali bu waxtu wi jotee nañ ma yee wala na régler montre am téléphone am jumtukaay yi yeete léegi bari na kon daal li xaraam mooy sàggane waxtu julli te bokk na ci sàggane ko di nelaw mu wóor la ne sa nelaw yi mën na laa yóbbee faatu waxtu te programme wolu la yee te mën nga koo programme nag beneen bi nee na ki wax ne moom faaliwul kenn lijjantiwul kenn bu ko kenn faale bu ko kenn lijjanti lu ci lislaam wax loolu waxi neen la amul ku mën a dund ci àdduna soxlawoo kenn bu la kenn soxla déedéet amul benn doomu aadama bu mën a beru di dund yow kenn faw ngay jëflante ak nit ñi loolu ku koy wax it mi ngi wax ju wérul waaye ku bëgg a dundee noonu it ma ngay bëgg a dundee dundin wu ñaaw wu dàquwanteeg wi lislaam digle ab jullit mooy kiy jaxasoog jullit ñi di dimbalanteeg ñoom buñ ko loree sax muy muñ seeni lor ngir yàlla lu mu leen mën a jariñ mu jariñ leen ko ngir yàlla. laaj bi ci topp al abdul qadim wañaan benn waay bu tabax ab néegam ci kër baayam ba néeg bi yegg na baayam faatu na ndax dañuy miraas kër ga mu perte néeg beeg lam ca defoon wala néeg bi moom moo ko moom tontu li mooy bu dee ba muy tabax am na ci ndigalul baayam d'accord na ci néeg baag lu mu fa def néegam la alalam la kon ba ñuy miraas kër ga mu mën a jënd fa néeg ba féete te njëgu néeg ba du ca bokk kenn du ko boole ci njëg ndax moo ko moom wala bu ko kaneen bi jëndit njëgu néeg bu moom moo ko moom nañ ko ko delloo loolu mooy doon àtte bi bu dee nag da koo defoon ci kaw jalgati képp ku tabax ci suuf soo moomul ci kaw jalgati maanaam aay nañ la nga bañ yaa ngi koy def ci lu dul ndigalul borom suuf si bu la sharia islamiya di àtte daf lay dindiloo lii nga fi def amoo fi dara léegi lii nga tabax te waroo koo tabax dindi ko jëlee ko fi coono bi nga nar a jànkuwanteel nag ngir toj néeg bi dindi la nga fa defoon yépp am na lu ko gën a yomb mooy nga bàyyee néeg bi borom suuf si wala sax ni ko fuqahaa yi jàngalee ñu xayma néeg bi ku ko buddi woon tojit yi rek war naa mën a jar nangam jooju ñu génnee ci fayu ki ko doon buddi la ca des ñu jox la lu toll noonu muy lu néew lu mu bon moo tane nga nar a jànkuwanteeg beneen coono te mooy coono ab jëlee fa néeg ba kon daal des na rek bu dee loolu mu def ci ndigalul way juram ndigal li nag mën naa am waxtaan na ceeg way juram ba jox na ko ndigal la wala aada la ci kër ga yoo xam ne ku mën a tabax néeg rek day tabax ci biir kër gi kon day néeg bi néegam la bu ñuy miraas kenn du miraasale jëmmi néeg bi taxul nag mu moom suuf buñ ko bàyyee néeg ba it fa néeg ba placé muy suuf sa moom alal li seen way jur yu faatu la ñoom ñëpp ci bokk yam xaq wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi nee na jullit bu jigéen la di sëy ci góor goo xam ne du ab jullit loolu lislaam da ko tere da ko xaraamal daganul ci benn jullit bu jigéen muy am borom kër góor goo xam ne du ab jullit foofa sëy nekku fa
ak njaaloo rekk fa nekk wallahu a'lam. alhamdulillah laaj bi sëriñ Cheikhouna Mbengue ab sëfoor la boo xam ne li ëpp ci bés yi day tukki maanaam day daw diggante Touba ak Dakar wala beneen diggante bu mat masaafatul xasr. masaafatul xasri mooy fii mu jógee ak fa mu jëm mat na juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar donte am na ay wuute ci borom xam-xam yi waaye loolu la ñuy jàpp tukki moo xam ne mat na juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar te tukki ma du yàgg doo fa am lu ëpp ñeenti fan. sunna la nga wàññi julli wàññi mooy tisbaar ñaari rakk nga koy def takkusaan ñaari rakk gee ñaari rakk. kon sëfoor boobu saa bu xëyee Touba gi mu dëkk jëm Dakar tisbaar jot fekk ko ci yoon wa wala tisbaar jot fekk ko Dakar day wàññi. naka noonu takkusaan timis kenn du ko wàññi bu ko geeyee fekkee Dakar wala ci yoon it day wàññi doonte bët bu set mu dem wala li ëpp ci bési day dem mën nay wàññi li feeg waxtu yooyu nga koy fekk ca tukki ma comme noonu ñu waxee ko wàññi nag du farata mooy li gën nag yéen ñaar ñi àndi tukki charte wàññi daje kenn ci yéen di wàññi kenn ka di matal yow mi wàññi yaa ëpp tiyaaba sa ñaari rakk yi moo gën kee di matal ndax yow yaa nekk ci sunna yaay roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu la alquran digle it kon tukki yi bari na bët bu set mu dem du tee mu wàññi li feeg charte yaa ngi daje rek bu mënee wàññi mooy li gën ci moom wallahu a'lam. laaj bi ci topp boroom kër gi nga xam ne mi ngi digal soxnaam nay julli nay laab nay muur aw yaramam naka noonu ay doomam wala képp ku mu yilif rek mi ngi koy digal li lislaam digle di ko tere li lislaam tere waaw kooku mi ngi ci aw yoon na góorgóorlu ci loolu. njaboot gi mu yilif nag moo xam doom la jarbaat la rakk la soxna la bu dëgëree bopp bañ a jëfee ndigali yàlla bañ a bàyyi li yàlla tere boroom kër gi moom li ko war def na ko moom nii féeteerlu diggante mook yàlla la bonoon ba bon mooy boroom kër gi ànd ak soxna si ci mooy yàlla gi mu nekkee wala ñàkk topp yàlla gi mu nekkee mel ni wala mu seetaan ko mel ni yoonam nekkut ca waaw kon day moom day am masuliya ëllëg dana tontu ay laaj ci kanam boromam waaye li fekk ma ngay digle la mu war a digle di tere la mu war a tere moom def na li ko war njaboot gii deful li ko war nag digganteem ak boromam la. loolu nag du tekki lii xew ci kër yi léeg-léeg borom kër gi di joxe ndigal yoo xam ne dogu wuute daanaka ay kaf la ci moom waa kër ga xàmme nañ bu baax la ko yitteel loo xam ne bu ci dogoo ñu def ko bu dogoo ci dañ ko bàyyi ñu bàyyi ko amma yi nga xam ne nag moom ndigali yàlla la te jëmul ci jëmmam ji mën naa am da koy digle kenam gën a woyofee wala da koy tere kenam gën a woyofee ne man sama jaan wàcc na déedéet moom na xam ne farata la ci moom mu digal waa këram lu baax tere leen lu bon. bés bu soxna si wala kenn ci waa kër gi féeteerlu woon ci jëfi aadaat yi nga xam ne ci moom la jëm ne tey du ma ko def lam koy jaral na ko jaral lu muy toll insha allahu soxna ya doom ya njaboot ga danañ jëfee ndigale dañ bàyyi tere ya buñ dëgëree nag moom def na la ko war ñoom ñoo def seen digg ak seen borom. moo tax borom kër gi ci këram léeg-léeg ma ngay góorgóorlu di digal waa kër gi góorgóorlu ñëpp a ngay góorgóorlu alhamdulilahi rabbil alamin wala borom kër gi ma nga seetaan waa kër ga ci lu leen neex loolu musiba la wala digle na la mu war a digle tere na la mu war a tere waaye waa kër gi ñoo fi tërlu moom alhamdulilah jaanam wàcc na waa kër gi nag seen diggante ak seen borom mooy la des wallahu aalam. laaj bi ci topp Serigne Mbaye Ndiaye jullit bu faatu ci accident assurance fay alal ju jëm ci aji faatu ji alal jooju dañ koy miraas comme alal yam fa bàyyi ña ko war a donn ko. accident ci barabu liggéeyukaay nag
wala yu ni mel nga xam ne ay charte ko tënkoon kii faatu ci barabu liggéeyukaay bi dañuy jox soxnaam nangam wala dañuy jox waajuram wala doomam nangam waaw booba lañ koy joxe kem na ko charte yaag loi ya atte woon noona lay demee bu dee ki faatu nag ci accident wu yoon wala ci geneen anam goo xam ne assurance daal war naa fay nangam ngir aji faatu gi waxuñ fan la jëm loolu day mel ni alal ju aji faatu ji bàyyi dañ koy miraas comme nañuy miraase yeneen alalam ña ko war a doon ko wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Mouhamad Ñaan jullit bii nga xam ne dëkk bi mu dëkk jàkk jaa ngi wala jumaa jaa ngi waaye tànkam du fa taxaw loolu baaxul lu mat a wat ndiku la. lii farata nag mooy julli waxtu yu juróom li gën it mooy defee ko ci mbooloo mi defee ko ca jàkk ja moo tax jullit bi li feek amul ngànt julli juróom mu di ko defee ca mbooloo ma loolu mooy li gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na julli ci mbooloo moo gën julli yow kenn ci ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar kon di ko defee ci mbooloo ma mooy luñ digle. ànd ak ka koy defee këram du tee jullee ma ngay wér mën naa nit mu am ngànt yàllaa xam waaye bu dee amul benn ngànt la gën daal mooy di ko defee ci mbooloo mi. bu ko defeewul ci mbooloo mi it du tax ñu jàpp ne kii du ab jullit wala ñu sañ koo wax ab safaan. loolu mooy tontul laaj boobu. ñaareel bi mooy jàpp ci wanag wu mel noonu waaw loolu wàññiwul dara ci am njàppam wér na njàpp ma wér na loolu wàññiwul dara ci njàppam maanaam jàpp ci wanag woo xam ne barabu suturlukaay ba beru na fii muy jàppee fu set la daraay sobe jegewu fi loola njàpp mi dara nekkul ci lu baax la wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Cheikhouna Mbeng kii julli jumaa wala muy julli suba ba ñaari rakk ya mat mu taaya bu njëkk maanaam taaya ba ca wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu musalmal waaw bu ko defee julleem mat na loolu yàqul dara wàññiwul dara ci ak julleem la gënoon nag mooy mu mottali maanaam mu taaya ju mujj teg ca salaatu ala nabi ci assalaatul ibrahimiya teg ca ay ñaanam doora sëlmal loolu moo doon la gën ànd ak ci mbooleem julli yi ku taaya woon ba ca wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu musalmal julleem day wér moom nga jàng ca matnul asmawiya borom téere ba di wax ne fa gannaaw ba mu waxee wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mu ne fa in sallamta ba'da hada ajzaak boo sëlmaloon fii it baax na doy na kon ci taaya bu njëkk sëlmal julleem wér na bu ca dollee salaatu ala nabi ak salaatul ibrahimiya boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy liñ digle ci salaatu ala nabi ci julli wallahu a'lam.